أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المبعوث وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki comme niñ leen ko annoncé woon leen ko muy fas yéene nettali jaar-jaar ku tedd ka ku baax ka ku bari xam-xam ka Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. xam ngeen alquran waxoon na laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana hadiisan yuftaraa walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsira kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun. alquran nee na li tax yow yonente bi ma lay nettali jaar-jaari yonente yi nga xam ne ñoo la jiitu woon mooy dama bëgg nga tiire ci ab leçon waaye yow ak jullit ñi ngeen tiire ci ay leçon. ku nettali histoire nekk na loo xam ne ni dina yokk sa expérience waaye dina tax nga gën a xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax a baax. loolu taxoon ñi bëgg a ñëw nag bëgg leen dëgtal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. nekkoon jëmm joo xam ne nii nag foo natt ak mbaax ci soriwaay, foo natt teggin natt ko ci xam-xam natt ko ci ragal yàlla, foo ko natt ci soriwaay boo ko xoolee ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gis ko ci moom. nekkoon jëmm joo xam ne nii jëmm ju baax lool, boo ne koo jàkk sa xel mi dem ci yàlla sunu borom, boo ne koo jàkk xam ne kii talul lenn lu dul yàlla sunu borom, talul lenn lu dul naka lay def ba nit ñi teg ko ci yoonu njub bàyyi yoonu seytaan. kooku nag bu la neexee nga ne xaadimul muntaqaa, xaadimul rasuul, xaadimul mujtabaa, xaadimul maaxi, xaadimul xaajir, Sëriñ Tuubaa Moodu Mbàkke borom Tuubaa xaadimu rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. waxoon na ni jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. looloo tax nag ñi bëgg a ñëw nag dëgtal leen jaar-jaaram ak jëf jooju nga xam ne moom la jëf. Cheikh Ahmadou Bamba nag mi ngi gane jamono ci atum 1853 ca Mbàkke Bawol ci wetu way juróom wu góor wi di Sëriñ Mbàkke Mamour Anta Sali. turam dëgg nag mooy Ahmadou way juróom wu góor mi ngi tudd Muhammad moomu nag moom la ñuy wax Sëriñ Mbàkke Mamour Anta Sali. Sëriñ Mbàkke Mamour Anta Sali way juróom mi ngi tudd Habibullah moom mooy Habibul Xayr ñu gën koo xam ci Mambala Aysa moomu nag way juróom mi ngi tudd Muhammadul Kabir ñu gën koo xam ci Mamaram moom nag moom moo sañ ci Mbàkke Bawol ci atum Shaqbat 1194 ci gàddaay gi dëppook 1800. waaye bi nga xamee ne sañ na Mbàkke Bawol booba dëkk foon waaye dafa dëkkal ab taawam ñi koy wax Mouhamadou Farimata mi nga xam ne mbokk Mambala Aysa la moo xam ne nii waajur wu góor ak lañ bokk. ginnaaw bi nga xamee ne Mamaram féetale na fa taawam, moom Mamaram nag dafa des fa la nga xam ne moom mooy Jolof. ba jamono jii boo fa demee di nga fa fekk bàmmeelam. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba aw askanam nag ñoom ay tukkuróor lañ yoo xam ne nii ñi ngi bàyyi koo woon ca Fuuta jëm Jolof, waaye ñoom nag ña nga bàyyi koo woon ca suufu naar ya ca Mauritanie ñëw ca Fuuta. seeni doomi bàyyi tax ñi ngi bokk ci tirim bi ñuy wax Aalo Mudina la nga xam ne ak giir la woon goo xam ne nii ñi nga dëkkee woon ca Mauritanie. te giir googu noonu ñoom ay surafaaw lañ. comme Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dafa bokk ca askan woo xam ne nii dañoo bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Maxtaar Bintaloo wax na ne ab bis mas na maa toog Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba ñiy waxtaan ba tudd ak giir bu bokk ci naar yi, giir goo xam ne nii dafa askanoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi daal may wax daat ne ma xanaa xamoo ne ñooñu suñuy mbokk lañ. way juróom wu jigéen bi soxna Jaara moomu nag way juróom wu góor mi ngi tudd Muhammad ñi gën koo xam ci Sëriñ Bousso bi. soxna Jaara Bousso moom aw askanam ay shérif lañ ñoom it, ndax boo toppee ay maamam day dem ba ci imaamu Xasan mi nga xam ne Ali ibn Abi Talib moo ko jur ak Fatimatu Zahra bintu Rasul. moo tax kon ñu ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba shérif la ci yaay ak ci baay. sëriñ bi nag aw askanam di mbàkke yi ñoom ña nga dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Mbomba ca Fuuta. foofa fa la seenu gent nekk, waaye ca wetam am na fu ñuy wax Goleer, foofa tamit fu la Mbusoobe yi nekkoon. nga xam ne Goleer ak Mbomba ñaari village la yoo xam ne nii sorewuñ, waaye jegante gi nga xam ne ñoom la ñaari bërëb yi jegante, loolu lépp day wane ne ñaari askan yëpp ay surafaawu lañ.
bi nga xamee ne dem na ba toll ci waxtu jàng ci la ko way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali jébbal nijaayam Sëriñ Bousso mi nga xam ne moo bokk Soxna Jaara lépp mu tàmbali di jàng ca moom ba màgg tuuti ci noonu ki nga xam ne mooy nijaayam daal di koy jébbal ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe sëriñ bi di jàng ca Tafsir Mbàkke Ndumbe bu été jotee ñi nekk ci Mbàkke Bawol bu nawet bi ñëwee ñi nekk ca Jolof ñi def noonu nag di def noonu ba Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna waaye wax nañ ne bi nga xamee ne Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ngi génne àdduna booba sëriñ bi mi ngi tolloon ci isbu la taji dann ci noonu nag bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna Sëriñ Tuubaa daal di delluwaat ci way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali continué fa am njàngam ci noonu mu dem ba mokkal alxuraan ba jàng tajwid waaye lépp rek mi ngi ko defee ci wetu way juróom woowu di Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali daanaka buy fàddu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali lu néew la koy fàddu te loolu li ko daan waral mooy Sëriñ Mahamadou Diarra Sëriñ Mor Diarra dafa nekkoon ca Saalum doon fa jàng ci ay kàng yu nekk foofa ci noonu sëriñ bi léeg-léeg mu dem ci Sëriñ Mahamadou Diarra ci Saalum sax fa lu tolloog 1 mois wala 2 mois ginnaaw bi mu daal di dellusiwaat ci way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali jamono boobu nga xam ne Sëriñ Mor Diarra mu nga nekkoon ci Saalum nag boobu daa fekkoon ki nga xam ne moom mooy Maba Jaxu doon amal li nga xam ne moom mooy bataille islamique doon guerre di jihaad ci lislaam ngir bëgg réew mi di attewu ci lislaam waaye bëgg tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ceddo yi bàyyi tamit seen réew yi ñëw dugg ci lislaam comme ni nga xamee ne noonu la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam doon def ci noonu nag ki nga xam ne moom mooy Maba Jaxu ragal ceddo yi di fayu ci mbàkke yi loolu taxoon na mu dajale woon askanu Mbàkke daal leen yóbbaale foofu ci Saalum ngir aaraale leen balaa mu leen di bàyyi Jolof ak Bawol ngir buur yi di fayu ci ñoom ginnaaw bi nga xamee ne nag Maba Jaxu génn àdduna ci noonu nag nit ñi daal di bàyyi koo Saalum daal di dellu ci seeni dëkk bi Maba Jaxu ba génnee àdduna nag ci la nit ña dellu ginnaaw ba si Mbàkke Mor Anta Sali moom it dellu ànd ak Lat Joor waaye nijaayu sëriñ bi Sëriñ Bousso bi daal di def foofu ci Saalum ak fameem Sëriñ Tuubaa tamit daal di def foofu ci Saalum tàmbali nag di jàng foofa ca Sàmba Tukulóor Ka mi nga xam ne doomi tàntey Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mu nekk ci Sàmba Tukulóor Ka di fa jàng xam-xam di fa jàng ba jot faa jàng ay xam-xam yu bari ci noonu nag mu daal di delluwaat ci way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ca Pataar ndax boobu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa nekkoon ca Pataar te Pataar ab village la boo xam ne nii dafa jege kër Amady Yàlla gi nga xam ne fa la Lat Joor dëkkoon ndax loolu li ko waraloon mooy Lat Joor dafa indi woon Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ca wetam ngir muy sàkk ci moom xalaat ak diis yooyu moom ci mbir yi nga xam ne moom mooy mbiri àdduna yi waaye nag kii nga xam ne mooy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali musta xemeem dëkk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi musta xemeem seen alal musta xemeem seen nguur waaye nag mu daarante ak maslaxa njaboot gi taxoon na mu dem dëkk ak moom waaye nag nekkuñ ci même benn kër waaye ki nga xam ne mooy Lat Joor daf ko bàyyikoon mu dëkk ci wetam ngir saa yoo xamee ni nii bëgg na koo laaj dara dem ca Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dox dem ca moom laaj ko leen koy laaj wala mu diisoo moom ci li mu bëgg a diisoo ak moom ndax Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali jamono boobu da doon jàngale ak di jàng te jàngale ak jàng mënta ànd ak nekk ci kër buur bi yor fa fonction looloo waroon Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali daal di sanc ci wet gi jege Lat Joor nga xam ne Lat Joor saa yoo xamee ni nii bëgg naa xam dara wala mu bëgg a diisoo ci mbir day dox ci lu benn coono ñëw ci Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ci yoonu Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba nekk foofu ci way juróom ca Pataar di fa jàng ba raw ci xeeti xam-xam yu bari ba géeju ci ay xam-xam yu bari waaye ci diir boobu nag léeg-léeg tam muy ñëw ci Ma Jaxate Kala di indi ci moom ay wayi arab ay poésie ngir mu ko koy toppal di ko xoolal ndax boobu alxaadi Ma Jaxate Kala dafa dëkkoon ak prince bi Lat Joor ngir di diisoo ak moom Sëriñ Tuubaa léeg-léeg nag mu def ay way ñëw di ko wan ki nga xam ne moom mooy xaadi Ma Jaxate Kala ngir mu koy xoolal xarut bu fan la toll ak naxal bu fan la toll waaye Ma Jaxate Kala mu sa jàngal ab téere Sëriñ Tuubaa dafa daan toppal rek ay mbind waaye dafa dem ba Sëriñ Tuubaa bu indeetee am mbind ngir jox ko Ma Jaxate Kala ngir mu toppal ko Ma Jaxate Kala danaan ko lii daal awma lenn lu ma ciy xool léegi daal li ñuy def mooy dee ma ko indil ma di ko mokkal mu nekk koo xam ne ni kon ku téere géeju la ci arab moom Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba ca wet ga am na benn village bu fa nekkoon bu ñuy wax Njaañ sëriñ bi tamit léeg-léeg daan na fa dem ci benn naar bu ñuy wax Muhammad al-Yadaali mooy dem ci moom di fa jàng ilmul balaaxa bi nga xamee ne nag jàng na ci Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ba mujj nekk am kaan ci xam-xam ci noonu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali way juróom da koo féetaleeg lu ëpp ci joxe leçon bi ci daara ji nga xam ne dafa dem ba Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali day sa sëriñ bi leçon yi nga xam ne moom la ñeneen ñi war a jàng bu ko sawee ngir ñeneen ñi jàng bu ñëwee sëriñ bi jàngal leen leçon boobu noonu kon sëriñ bi am xelam lu dayoon waar la ci neex ki nga xam da koo neexoon
nga xam ne dafa dem ba mujj sax donga yi dañoo mujj doyloo sëriñ bi ci jàng gi ñu jàng ci moom. waaye loolu lépp nag teewul sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali daf koo gërëm. ginnaaw ba Lat Joor daal di jógee fa mu nekkoon nag ca Amady Yàlla ca Pataar dem daal di sanci Sugeer ca Kajoor sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ànd ak moom dem sanc ca wetam mu tuddee ko Mbàkke Kajoor. ginnaaw ba nag ñaaret lañ ca saxaat sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali nag daal di wuyu boroomam radiyallahu taala anhu. mi ngi nekkoon ci atum 1300 ci gàddaay ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ci bisu altine gi mi ngi bëgg a génn àdduna boobu sëriñ bi dafa toog ci bopp bi daat fay wàcc ab kaamel alxuraan bu mat sëkk. ci guddik talaata gi ci la sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali wuyu ju boroomam ñi daal di ko yóbbu ci Deqale daal ko fay denc nga xam ne foofu la bàmmeelam nekk. Deqale nag ma nga nekk ca Kokki ca wetu Mbakol. bi nga xamee ne ñi ngi gunge sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ngir yóbbu ko ci këram gu mujj ci noonu sëriñ bi mi ngi bokkoon ci cortège bi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw di dox. léegi-léegi am ko gaaral aw fas ne ko sëriñ Bamba est-ce que doo war ci fas wi moo gën dox bi sëriñ bi daat ne as-sayru bi rijli ahabbu ilayya dox ci sama tànk daal moo ma gënal. bi nga xamee ne waa dëkk ba nag dajaloo nañ ci noonu nag ñi daal di jiital sëriñ Tayba Ndumbe Marsil la mu dal di jullee sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. bi nga xamee ne jullee nañ ko ba noppi ba denc ko sëriñ Tayba nag daal di dajale nit ñi daal di leen di xutba wax ak ñoom waar leen daal di jaale sëriñ bi jaale gu rafet. ci noonu nag lépp sëriñ bi mi ngi toog rek yor kurusam di tudd yàlla di sikkar. sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil la daat ne ay na sëriñ Bamba ana sëriñ Bamba ndax ca jamono boobu noonu sëriñ Bamba lañ ko doon wooyee ndax sëriñ Touba jamono ji nekk ak niñ koy wooyee. am na histoire moo fi nettali woon digganteem ak le prince Berket bi booba Berket bi ñu ngi ko doon wooyee Moodu Mbàkke jamono bi nag ñu ko doon woowee sëriñ Bamba. bi nga xamee ne sëriñ Tayba woote ne daal ne ana sëriñ Bamba sëriñ Touba daal di wuyu daal di jug taxaw. waaye boobu fekkoon na mi ngi taxaw nag ca catu mbooloo ma. sëriñ Tayba nag daal di ko jegeel sëriñ bi daal di dox jege ba foo xam ne nii bu waxee sëriñ Tayba dina ko dégg. waaye bañ a jéggi ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon bañ a jéggi seen baat yi loolu taxoon mënta ne mbàgg si ci sëriñ Tayba. sëriñ Tayba nag daat koy jaale wax ko wax ju rafet daal di ko nag ginnaaw loolu nag maa ngi sàkk ci yow nga ñëw ànd ak man ak mbooloo moo xam ne ni kat say niti papa lañ nga ànd ak man ak ñoom ñi dem seeti ci Lat Joor. buñ demee ñu jaale ko defal boo xam ne ni xolam dina ci sedd ndax kat sa papa ji fi jóge xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon waaye ndislaayam la woon. buñ demee dinañ wax ak moom ci yow ngir mu samp la fal la teg la fa nga xam ne fa la tegoon sa wayjur loolu kat boo ko defee aw yiw rek nga ciy gis ak teraanga. daal ne ko lii nag mooy sama xalaat. sëriñ mi daal ne ko nag jaale gi ma jaale sama wayjur bu fi jóge ak wax ju rafet ji nga wax rafetlu naa ko lool waaye nag jóge fii di dem ca Lat Joor loolu duma ko def mukk ndax soxlaw ma alali buur soxlaw ma seen àdduna soxlaw ma seen dara sama lépp yàlla laa ko wéer. bi mu waxee loolu nag mbooloo ma dal di jommi seen dën yee di riir ñi naan kii xanaa dafa dof waaye gaa yi baax yi fa toogoon nag yéemu ci wax ji mu wax lool xam ne kii nag tànneefu yàlla la.